xamante ne moo ngi alerté dernière conférence de presse dafa dem ba buntu ambassade bu Espagne si boppam pour nga defee li nga xamante ne nii moo di conférence de presse pour alerter état bi ñu taxaw si côté boobu parce que dañuy dugal somme boo xam si ni kenn du ko delloo loolu tamit du yoon mayuñu la da ngay ñëw di demander mayuñu la nan la delloo sa benn somme frais de dossier laa mën nañu comprendre mais 10 000 francs 20 000 francs waru ko passé le reste ñu delloo la sa xaalis jël sa 60 000 jël sa 60 000 100 000 200 000 waaw si zéro dañu waxante dëgg nag dafa métti loolu moo nekkoon vraiment cri de cœur bi ñu doon def concernant l'immigration clandestine qui demeure toujours d'actualité yaakaar naa wax dëgg fa yàlla il est encore temps pour que état bi jël si ay matuwaay ndax yàgg na depuis des années et des années alors pour ñu dugg si actualité politique bi sànq yaa ngi doon wax Cheikh Bara Ndiaye moom dafa mel ni ba léegi dafa am problème ak Sénégal mais foog aussi ñu def la part des choses Sénéra ak le ministre des télécommunications comme que bi yoon moom la attaqué pour mu jël si ay mesures xëy na li mu bokk si ñoom loolu moo tax muy wax loolu mais par exemple Sénéra nga xamante mooy conseil national de régulation de l'audiovisuel dinañu lim yenn si ay si rôle am Sénéra moom dafa war a superviser di contrôler di réguler li nga xamante moo di les médias Sénéra mooy contrôler les médias c'est-à-dire moom mooy xool rajo yi télévision yi ak espace audiovisuel bi ba xam respecté nañ les lois du pays c'est-à-dire suñu ay valeurs culturelles sociales wala religieuses parce que dafay protéger li nga xamante moo di public bi dafay protéger li nga xamante ne nii moo di les mineurs mais aussi dafay xool ba xam gars yi respecté nañ l'éthique et la déontologie journalistique ñu lire rek quelques ci ay points yoo xamante ne Sénégal daf koy contrôler mooy day contrôler les émissions politiques même bu fekkee Cheikh Bara émission bu muy def duñ ne politique la ndax de base ba tax la taxoon mu koy def mooy pour def publicité njaay yi nga xamante ne nii moom moo koy def alors Sénégal dafay contrôler les émissions les diffusions politiques publicité ak programme yi nga xamante ne ni moom la xale wala war a seetaan ak les contenus sensibles que ce soit les violences vulgarité wala li nga xamante moom désinformation moom Sénégal rôle am mooy mu garantir le pluralisme ak l'équité pendant les périodes électorales Sénégal dafay xool temps d'antenne candidat yëpp te loolu ñëpp xam nañu ko waaye pour ñëwaat si côté bi Sénégal fait participer si pour production fréquence moom mooy jox fréquence rajo yi mooy joxe licence télévision yi waaye tam mooy autoriser lan lañu war a jàllale ak lan lañu warut a jàllale loolu rôle Sénégal waaye ba tey si sanction yi nga xamante ne Sénégal doo koy def pour que ñi nga xamante ne comprendre lu naan pourquoi Sénégal def lii Sénégal def lii Sénégal moom mooy envoyer ay avertissement Sénégal mooy mettre ay amende Sénégal moom mooy suspendre ay émissions waaye tamit Sénégal su fekkee ay cas grave la moom mooy proposer li nga xamante ne ni moo suspendre chaîne bi comme ni mu fi defoon Walfadjri ak Sen TV si ay jamono pour protéger public bi nag moom Sénégal dafay défendre citoyen yi waaye tamit noonu la koy défendre Sénégal message yi ñuy génnee moo koy contrôler propos discriminatoire yi ak li nga xamante ne ni moo di désinformation ak manipulation médiatique bi loolu mooy rôle li nga xamante ne moo di Sénégal suñu demee nag si ministère bu communication télécommunication kooku lii rek la am mooy def la promotion bu de l'économie numérique ministère de télécommunication mooy favoriser la digitalisation de l'administration te renforcer souveraineté numérique xam nga kon ñaar ñooñu wax dëgg fa yàlla wute nañ kii mooy réguler kii mooy contrôler kii lenn moom mooy rôle am muy na def la promotion numérique digitalisation bi ak souveraineté économique des télévisions loolu kese la ministère des télécommunications am branche bi nga xam ne moo di Sénégal moo war a superviser moo war a contrôler moo war a réguler maanaam wax télévision yi kàddu yi nga xamante ñoo si yëkkat ñoo siy dem ñoo siy génn ak yenn diffusion yi ñuy diffusion wala yenn programme yi mu jaar si yoon jaar éthique ak déontologie respecter li nga xamante ne moo di les lois et règles yi nga xamante ne ni moo dëppoo ak ñun suñu culture ak ñun suñu aada ak suñu cosaan donc tey Cheikh Bara su demee di wax ni ministère des télécommunications monsieur Aliou Sall ne intervenir ci Sénégal là on doit se poser la question est-ce que moom am na sañ-sañu intervenir est-ce que am na sañ-sañ bi Aliou Sall ci boppam leeralal na ko nee na ko man Sénégal ak fi ma nekk du benn Aliou maître Tall ci boppam leeralal na ko ni ko foofu dangaa juum bokkuñu parce que kii dafa am mission am kii am mission am mais xëy na Cheikh Bara moo comprendre mais
moom il paraît que ba léegi nanguwul ni comprendre parce que gisaat nañ poste bi nga xam si ni def na ko te itam dégg nañ li nga xam moom nga liir ku ci nekk rôle bi nga xam ne si ni moom nga war a jouer lii nag dafa am lenn loo xam si man dama jàpp ni moo ko waral mooy lan mise en demeure bi nga xam si ni wala sax mettre en garde bi nga xam si ni moom la Sénégal génne woon teg ko ci Cheikh Bara ak ki nga xam te ni moo di groupe Walfadjri xëy na loolu moom moo tax mu ñëw taxawaay bi mais war nañ ko mën a woo pour expliquer ko carrément ni ko ñaari kat bokkuñu seen ay mission bu ci nekk dafa am mission wu boppam bañ nañ ko ba Sénégal n'est-ce pas fan lañu logé palais la ñu nekk voilà léegi parce que ñooñu noonu dañu am seen liggéey boo xam ne si ni moom la ñuy def ñoom ñu ngi seen liggéey Alioune Sall mu ngi ci liggéeyam donc Cheikh Bara Ndiaye moo comprendre affaire yi nan lay demee léegi nag dafay jar ñu woowaat ko expliquer ko carrément li nga xam te ni mooy mbir mi bu ko defee mu xam ko parce que débat bii mu jur nii yaakaar naa amul benn njëriñ lu ci nekk am na ku ci nekk la nga ca war a doxal te itam la nga nekk di sa doxal yaa ngi say doxal bu fekkoon ne da nga jàdd fenn foo xam ne yoon la et tout ñi war a génn dinañ ñu génn ko hey lii ak lii ak lii ak lii nga doxal warul nekk bu fekkoon tamit Alioune Sall dafa comprendre bu boobaa dinañ ko expliquer ni ko yow mi yaa comprendre lii ak lii ak lii mais boo gisee ñu wax ñëpp dañuy wax ni Cheikh Bara ci boppam moo comprendre donc moom tamit na accepter ni xëy na erreur la et tout après ñu jàll ci leneen voilà macha allah te actuellement sax yaakaar naa ki nga xam moom moo nekk directeur général si boppam muy monsieur Mamadou Oumar Ndiaye ñu faloon ko en octobre 2024 moom macha allah moom il a été moo gën a xam média yi ni ñuy demee nekkoon na journaliste c'est un homme vraiment responsable kenn musu koo dégg si dara actuellement c'est comme si ku si nekk daal da ngay ràcc jëmale sa kanam bu fekkee nit ki dafa jël décision boo xamante ne ça ne vous arrange pas da ngay dénoncer mais su la arrangé nga dénoncer même bu fekkee ñu bëri ñoo ngi wax naan Sénéra actuellement dafa am faay du doon cette fois ci sax mais yàgg nañoo wax ne Sénéra dafa am faay ñu yàgg koo xeex muy propos yi nga xam ne moo di les actes de désinformation wala des propos yenn fii duma ne Walf kase xaaju plateau yëpp daf si am propos yenn moo xam bu ànd nguur beeg bu ànd nguur bi kon Sénéral suy jël yenn décision yi côté boobu laa yaakaar ne la ñenn ñi di kaas muy na yamale ndax du Walf kase bëri na yenn plateau yoo xamante ni des propos discriminatoires des propos yenn des sources de désinformation dañu koy jàllale si seen plateau te loolu moom moo nekk rôle Sénéral comme Sénéral bu muy jël Walfadjri kase ne di ko menacer de mise en demeure sur ça même bu fekkee rôle am la nekk def mais na yamale tey su Walf defee mu wax TFM def mu wax Sen TV def mu wax 2S def mu wax beneen ak télévision def mu wax Siti ko def mu wax yaakaar naa ne su keneen ku mu waxati rek gars yi duñu kaas donc nañuy gën di def seeni ay sorties même bu fekkee yàgg nañoo def ay avertissement nañu gën di def seen ay sorties ci côté boobu gën di ñaax gars yi comme ça bu ñu jëlee décision rek bu ñu ne Sénéral dafa far man daal loolu laa amoon Cheikh Bara Ndiaye tamit ba tey ci Cheikh Bara